أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مكي دارا جي نين دي نوي دين زيارة دين نيانال جام تو دين ساكو تي يين نيان يالنا يالا ديفال لو جام تا ديفال نيوكو ديفال نيو توفيق. كون نيغي وون اك يين سي سونو مخالق النيران ومفاتيح الجنان. ني تولو وون سي في سيغن بي دي ليمي ييغا خامني موم لا يالا حرامال سي مكلف مو واخ لا ني لا حرام نا سي مكلف موي واخ لودول دغ ولا موي جيو ولا موي رامباج ولا ري ولا موي ييم جيف موني ولا موي غيستال ولا موي ديغتال ولا موي باغني wala muy iñaana nit di xol la mu gëna nit ñi tay yoy yep aram na mune di aybal ki fi nek wala ngay aybal ku fi nekut wala ngay comme niko gaay waxe di pisaka ñala jok yoyu mune yoy yep suñu borom aramal nako am po wala ngay re nit mune niki nonu tamit mune ngay xasse wala ngay foow ak ab jambour bu jigen niki xol ko xol bo xamni daga ca banexu wala ngay banexu ci kaddom ya nu lol yep sunu borom haramal nako niki nonu tamit lek alale nit ñi ci se luddul sen teyi bakkan mala bok nga xamni da fay mune yoy yep da fay andil nit ay mbugali bammel ay mbugal ëlëk mune niki lek ci tinu wala ci diine niki non tamit yeexe jëf ak top yalla mune kon fala takun bul nek mu waxiran di aji yeexe li salati ñeel julli an waqtaha ba waxtu wa wess bi ghayri uzrin ci lu du ngantu go xamni yaati daf la dikke muni wala tuhin bul doya dal la tantahir bul di geud wala tasub bul di ngagn muni wala taxaf wala taxawuf bul ragal lo musliman ab julit muni watub da nga tub minhu ci yoy jef su fekke bas nga xoo def malam yakun li fek nekul nak la ajli haqq shar'in ci lo xamne sharia daf ci am haqq amma lahu wa fekke lol la nak mun fa la yurade ful gis za man'an borom kere ci lolou mun wahifzuna ak wattu sunu al sunu lamin ya min fahshay ci lu ñaaw mun awjabahu waral nako al jabbaru aj mbaruji zu samaay ka nga xamne moy borom asaman wa min qaba'ihil kalam ak wax ju bon wal yamin ang ngiñ lo xamne bil haqqi ci gorel wa talaqi ak ko passé oha na ngeen tak yoyu ajma'in bolé sen muni wahifsukum ak wattu sen basarukum senu gis min al haram ci lu haram aw jabahu waral nako alayhi mu ci yeen rabul anam borom binde fi mune bon zajar wu jajj nañu an nazarin ci xol li muslimin ñeel julit mi nazaratin ci xol bo xamni tuzihi daf koy lor duna muhar duna mujrimin waye waxe suk ab katchor fa inna hunaka mom katchor bobu alaykum warna len fi ma sur'ati li nga xamni yonalef nako hijranuhu tongontek mom nasihatun ci labir ni yartadi'a ngir mu delu ginnaw mune wal tahzar na nga moytu mune wal tahzaru na ngeen moytu niko suhbata kulli fasikhin di andando ko say say is ngir zaka lol day khabun mune zaka lol day khabrun ay lendam lendam yo xamne laikhun yu meuna galankor la bil murid ci talibe mune wal tahfazu na ngeen watandu ko al aada ciir ya
batnun bir wala san ak lamiñ farjun ak pay wala jlani ak ñaari tanki wa aynani ak ñaari bet yadani ak ñaari loxoya wa ba'daha ginaw ba usnani ñaari nopiya man kep ko xamne ra'a sam na la hañel yi mu la wax anil ma'asi ci moy yalla kulluha yep mun yantafi'a dana jariñu fal kullu kep ken min ha ci yoy mu la limal jumlatan mbole sen khat khabalat jakar lo nak baban buntu min minan nirani ci sawara fi ma khat sabat ci li nga xamni mo sax mune waman yakun kep ku nek namu hafiza hadiko wattu yuk fa def nako fegal mune du khola yawmin ana mune duggu bisub ciona ba fi narin zil qahri ci sawara borom notel gi al jalil kay aji mag mune waman asa kep ku moy namu al mawla borom ba bi udwin ci cieur bada bo xamne feñ na mune fa babu ha buntam ba mune babu azabin azabihi moy buntu mbugalam ga xada alak wa kullukum kep ken ci yeen yasaluna la mune an ra'i yusalu def nako laaj an ra'i an ra'in ci cham go xamne ra'a samon nako kama atani ki mudike bi ci mom hadithu muni hadith bo xamne marwin buñu sosola muni ana ga taklimu la wax muni wala bok hadithu man hadithu ka nga xamne wa mo tak wax ja muni kon batay bok na ci nga xamne haram na ci mukallaf mune buldi yexe julli ba waxtu yowesu ci lulul ngant mune bul doya dal jullit bul koy gëdd bul koy ngagn mune bul koy ragal lo ci lo xamne sharia amu ci haq mune way bu fekente ne lo xamne sharia daf ci am haq nak mune ken dula ko tere mune nañu fexé wattu lamiñ yi ci lu ñaaw wala wax yo xamni ju bon la mune lolu suñu borom moko waral mune wax ju bon ak ngiñal ngiñ ci gorel sama jambire bis bu dafay nangam dina ko gorel nga giñ ko wala bok nga ni di sama soxna re bis bu dafay nangam dana ko wacc nga giñ ko mune yoy nañ ko moy tandiku mune na ngeen tak li mala wax yeb mune na ngeen moy tandiku seenu gis ci xol lo xamne lu haram la mune lolou yep sunu borom waral nako mune jajj nañu yep manam ngay xol julit bi xol bo xamne daf koy lor mune ci lulul mune way nak waxe sut ab katior mune su boba su de ab katior war na ci mom ñu tangonté ak mom ci lahay bir ko ngir mu delu wat gannaaw mune na ngeen moy tandiko di andalo kep ko xamne ab katior la ndax lolou de lendeum la go xamne man na gar ab talube bo do yegg fu mu beggona yegg mune na ngeen moy tandiko seeni cieur cieur yi ci lim nak moy bir lamiñ ak pay ak ñaari tank ak ñaari beut ak ñaari loxo ginaaw lolou ñaari nop mune juroom ñaari cieur yoy dal ku len sam ci moy yalla muni bu baba di nga am ak njariñ ndax ñom juroom ñaari cieur yoy cieur bu ci ne dafa jakarlok ben buntu ci sawara muni kep ko xamni muni lol day moy li sax muni kep ko xamni yaang koy wattu yalla dina la fegal dugg ci buntu boba manam cieur bo sam rek manam cieur boba dal buntu bo mu jakarlok ci sawara yalla dina la ci musal mune waye kep ko xamne da nga dekké di moye ben cieur ba manam mune faaw nga dugg ci buntu ba nga xamne mom la jakar lol mune bu boba moy sa buntu mbugal neena kep kenn ci yeen tamit def nako laaj lam doon sam num ko samé won non la ko hadith bi diké joge ci ki nga xamne mo tak mbir ma mo tak wax ja mo féké wax ja wa kon li dal moy suñu dar sub tay balagak jam inshallah yalla defal ñu deg ak top bi jayna bil mustafa sallallahu alaihi wasallam.